wala jëf. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi anaara quluuba cibaadihi almuttaqina bi nuuri kitaabihi almubiin wa jacala alqur'ana shifaan lima fi lsuduuri wa hudan wa raxmatan lilmuminin wassalaatu wassalaamu ala xaatimi alanbiyaai wa ashrafi almursalin sayyidina muhammadin annabiy alarabi alamin. yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci weer wii di weeru koor di shahrul qur'an di weeru alqur'an shahru ramadan alladi undila fihi alqur'an loolu suñu boroom wax muy weer wi nga xam ne ci la alqur'an tàmbalee wàcc. ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci tafsirul qur'an, leeral mahnaay alqur'an ngir ki nga xam ne amul jot yittey àdduna bi tënk na ko mu man di ko diglu di xam mahnaay téere bi nga xam ne moom lañ wàcc ci moom mu nekk ak leer koo xam ne nii moo koy gindi. ndax xam nañ ne alqur'an géej gu fees dell la ak xam-xam yépp, te képp ku bëgg a xam li nekk ci biir géej googu faaw nga xuus ci biir. te gis nañ ne alxuraan ba mu fi nekkee ba tey mbooleem boroom xam-xam yi mi ngi leen di lancer défi ba tey amul kenn ku mën a indi lu mel ne moom. ñépp xam nañ ne mooy téere bi nga xam ne lotloo na ñépp ñu wàcce ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mëntoon a jàng mëntoon a bind. lii lépp li muy tegtale mooy moom yonante bi kat lii mu indi dëgg la, ndax indi na loo xam ne ni mënta jàng mënta bind, waaye kuy jàng ak bind sax mënoo ko. nga xam ne alxuraan boo ko téye muy téere bi nii, ñaari fegg yi ko làmb yépp li nekk ci biir mooy wane ne dafa mat, mooy wane ne indi na loo xam ne nii kenn mënu ko te ci suñu boroom la jóge. ndax suñu boroom moo ne nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin bi lisaanin arabiyyin mubin. alxuraan jii daal jibril moo ko wàcce jële ko suñu boroom wàcce ko ci sab xol ngir nga xupp xeet wi, waaye nag mu wàcce ko ci làmmiñu arab wu leer nañ. kon incha allah dees na ko leeral boo xam ne luñ ca mën a tënk dañ koy tënk ba ki nga xam ne dana ko diglu lii ñuy tàmbale muy suuratul fatiha bu demee bay julli dana ko gën a mën a settantal xam ne kat fatiha li muy gàtt-gàtt làmboona maanaa yu bari. kon ñu commencé ci suuratul fatiha, commencé ci a'udhu billahi minash shaytanir rajim. kon a'udhu billahi mooy danaa wéeru ci yàlla, wéeru ci moom di muslu. ku may muslu? minash shaytaani ci shaytaane ar rajim ki nga xam ne dañ ko dàq yërmande yàlla. kon loolu maa ngi xetliku ci suñu boroom di muslu ci moom ci ayu saytaane mii nga xam ne dafa féttéerlu. lan laay muslu ci sama boroom bu ma ñëwee ci moom? damay muslu ci moom xetliku ngir mu musal ma, fexe ba saytaane mii du ma lor ci sama diine, du ma lor ci sama àdduna, du tee ma def luñ ma digal. nga xam ne suñ boroom mii nga xam ne moo ma bind dégg lépp ci moom laay làqatu ci saytaane mii ba duma lor ci sama diine, duma lor ci sama àdduna. jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu masaa jóg guddi buy julli bu kàbbaree day muslu ci saytaane. daana wax ne a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytaani rajim min hamdihi wa nafqihi wa nafsihi. maa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne moo dégg lépp xam lépp ci saytaane mii nga xam ne dañ koo dàq yërmande yàlla. maa ngi muslu ci moom ci ayu bëtam
ci ak walam ak ëfam. kon saytaane lu jara musle la te kenn mënu cee musle ku dul yàlla sunu borom ndax dafa am kàttan. ginnaaw audu billahi min asheytaan rajim nag bismillahi arrahmani arrahim. bismillahi mooy ci tudd turu yàlla laay tàmbalee lépp lu may wax ak lépp lu may jëf. nga xam ne ci turu yàlla laay dimbalikoo ci sama mbir yépp bala ma koo tàmbali. nga xam ne wax bismillah day mel ne yaa ngi sàkkwaale ndimbal jóge fa sunu borom ndax suñu borom mooy buur bi nga xam ne ñépp a ko soxla te moom rek lañu toroxlul di ko jaamu moom ngëneel moo yoruk tabam. arrahman yàlla mi nga xam ne dafa yërëm bépp mbindeef ci àdduna nga xam ne yërmandeem dafa yaatu te bari lu muy rafetal jëm ci ay jaamam. nga xam ne jaam ñépp ñi ngi ci biir arrahman. arrahim yàlla mi di ay yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. lan moo tax nag mu ubbee saar wii di suuratul fatiha mu ubbee ko bismillahi arrahmani rahim. boo xoolee du fatiha rek saari alquran yépp suñ borom da ko ubbee bismillahi arrahmani rahim lu dul suuratul tawba muy baraatun min allahi wa rasuli. lu tax ngir mu wan jullit ñi ne leen seen jëf yépp ak seen wax yépp dama bëgg ngeen di ko tàmbalee turu yàlla mi nga xam ne moo yërëm mbindeef yi ci àdduna yépp yëfar yéeg jullit ñeeg ñi am ruug ak ñi am ruu ñépp moo leen yërëm. rahim mi nga xam ne moo yërëm jullit ñi ko soob ci àllaaxira nga xam ne yërmande jooj moo am nañu ko jago. kon suñ borom daa bëgg a wan jullit ñi ne leen seeni jëf ak seeni wax yépp na ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. ndax loolu buñ ko waxee day mel ne làmbaale na ñu ne ñi ngi sàkku ndimbalul suñ borom ndax moom rek moo ñu mën a dimbale. ñi ngi sàkku tamit taw feexam ndax lii buñ ko waxee da ngay wuuteeg ñi nga xam ne dañ daa jaamu xërëm nga xam ne buñ daa jëf dara wala ñuy wax dara dañ daa tudd seeni turi yàlla wala seeni xërëm lu mel ne ñu naan bismillaat ndax laat xërëm la woon wala bismil uzza xërëm la woon wala bismi shaab wala bismi hubal. waaye au lieu ngay def loolu nag ngir nga safaanoog ñoom nga ne bismillahi rahmani rahim. yow sama borom sa ndimbal rek laay sàkku ci lii may def ak ñaan nga defal ma ci tawfeex. looloo tax imaamu Tabari yi nee na suñ borom turam yi dafa màgg dafa kawe turam yi dañoo sell. looloo tax mu yar yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaareel ko yoon woo xam ne nii da koy xamal ne ko jëf booy jëfati wala wax jooy waxati na nga ko njëkkee tudd sama tur yu rafet yi. day mel ne suñ borom yoon woowu la jaareel yoon sallallahu alayhi wasallam yar ko ci. bi mu paree ci yoon sallallahu alayhi wasallam nag mu def ko tamit muy yoon woo xam ne mbindeef yépp dañ cee war a aw royee ci yoon sallallahu alayhi wasallam. kon loolu mooy aju ci bismillahi rahmaani rahim ndax yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax ne kullu amrin zibalin laa yubda'u bismillahi fa huwa aqta. mépp mbir moo xam ne nii kenn du ko commencé ci bismillah mbir moomu du am barke. kon ubbee gi nga xam ne alquran mi ngi koy ubbee saar yépp ci bismillahi rahmaani rahim ba ci faatiye mii nga xam ne mooy ndey téere bi. kon loolu day wan ne yéen julli ñi kat dama leen a bëgg a jàngal lépp lu ngeen di def ak lum jege dee leen ko ubbee bismillahi rahmaani rahim moo xam wax la wala jëf. kon ñi ngi ci faatiya nag saar la wu tedd woo xam ne nii Màkka la wàcc. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne Màkka la wàcc te juróom-ñaari aaya la. lu tax ñu tudde ko alfatiha mooy lii ubbi ndax dafa ubbi téere bi di alxuraan ndax moo ci njëkk ci niñ ko toftalee lañ bëgg a wax waaye njëkku cee wàcc.
ak li mi gàtt-gàtt li mi tënku lépp maxnaay alxuraan yépp mi ngi ci biir. alxuraan li nga xam ne mooy ay jubluwaayam dëgg li naan jubluwaay fondement de base yi, jubluwaay alxuraan dëgg yi nga xam ne moo ko fondement buñ ko tënkee yépp mi ngi ci biir Fatiha. ndax boo xoolee Fatiha cosaani diine yi ak bànqaasi diine yépp da nga ko fekk ci Fatiha boo ko seetantalee. pas-pas boo ko xoolee da nga koy fekk ci Fatiha ak jaamu yàlla da nga koy fekk ci Fatiha. suñ boroom yoonal gim yoonal indi shariha nii tër ko nit ñëpp war cee jaar da nga koy fekk ci Fatiha. gëm bis bu mujj ba di yowmal xiyaam da nga koy fekk ci Fatiha. gëm melo yàlla yi meloom yu rafet yi da nga koy fekk ci Fatiha. wane ne yàlla rek lañ war a jaamu, moom rek lañ war a sàkkoo ndimbal, moom rek lañ war a ñaan da nga koy fekk ci Fatiha. xam ne suñ boroom moom rek moo mën a teg nit ki ci yoon wu jub woo xam ne nii day dem ci as-siraatul mustaqim da nga koy fekk ci Fatiha. bañ a aw yoonu ñi nga xam ne suñu boroom da leen a mere woon tañ sànk woon da nga koy fekk ci Fatiha. xibaar gi ñuy xibaar xisay ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon xeet yi fi jiitu woon da nga koy fekk ci Fatiha. ndax tudd na fa yahudi yeeg juif yeeg ñoom seen. nga xam ne yoon wii boo fi jaaree fi la ñiy texe jaar di yéeg ba àgg seen borom, yoon wii mooy fi nga xam ne ñi texee di fi la ñuy jaar ba wàcc ba yées ñëpp da nga koy fekk ci biir Fatiha. Fatiha da nga fay fekk ne yow ndigalu suñu borom yi ak i tereem di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem ak jaamu yàlla la nga xam ne buñ ko toppee du jeex. nga xam ne ay jubluwaay yi nga xam ne moom la alxuraan jublu yépp tënk nañ ko ci biir Fatiha. kon loolu day mel ne kon buñ ko mënee misaal day mel ne mooy nday yeneen saar yi ndax lépp tënk na ko doonte gàtt na te yii ñu la wax yëpp boo settantalee da nga xam ne ab junj ma nga ca doonte faram fàcce wuñ ko. lii moo tax ñu koy tudde ummul kitaab ndayi téere bi ndax mbooleem jubluwaay yi ak bëgg-bëgg yi nga xam moo nekk ci alxuraan yëpp dañ koo tënk ci biir Fatiha. loolu tax ci ngëneeli Fatiha am na imaam Ahmad ca al-Musnad wax na fa ne Ubay ibn Kaab dafa mas a jàng Fatiha ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. yonante bi ne ko walladi nafsi bi yadihi maa undila fi tawrati wala fi l injili wala fi dabuuri wala fi l qur'ani mislaha hiya sab'u l mathani wal qur'anu al azim alladi utituhu. bi mu ko jàngee yonante bi ne ko giñ naa ci yàlla mi nga xam ne ruug Muhammad mi ngi ci loxoom mësuñoo wàcce ci tawraat mësuñoo wàcce ci injil mësuñoo wàcce ci zabuur mësuñoo wàcce sax ci alxuraan ji lu mel ne Fatiha. Fatiha de mooy as-sab'ul mathani mooy alxuraan dëgg-dëgg alxuraan bi nga koy wax mooy Fatiha ji nga xam mooy alxuraan ji nga xam ne andil nañ ma ko dëgg-dëgg mooy Fatiha. addis bi kon day wane ne aaya bi nga xam ne moo ñëw ci suratul hijr wala qad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim jox nañ la Fatiha ak alxuraan te xam nañ ne Fatiha mi ngi ci biir alxuraan kon loolu day wane màggug Fatiha. boo demee ci saxiixul Buxaari yi tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax Abu Saïd ibnul Mualla ne ko la uallimannaka suratan hiya a'zamu suwari fi alquran alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul masani wal qur'an al azim alladi utiituhu. yow Saïd ibnul Mualla danaa la xamal saar woo xam ne ni moo gën a màgg ci saari alquran yi te loolu mooy Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin moom la ñuy wax as-sab'ul masani mooy qur'an dëgg. Fatiha nag bëri nay tur am na ñu koy tudd al-Fatiha léeg-léeg mu ñëw tudd ummul kitab léeg-léeg mu ñëw tudd as-sab'ul masani léeg-léeg mu tudd ash-shafiya ndax day saafara sahaaba yi daanañ ci mocce léeg-léeg mu tudd al-waafiya ndax ma naay alquran yëpp mi ngi ci biir
léeg-léeg mu tudd alkaafiya ndax day fekk bépp lor boo ko sellalee léeg-léeg ñu tudde ko al asaas ndax mooy fondement bi léegi ñu tudde ko alhamd. boroom xam-xam bu mag boobu di alxurtubi lim na ko ba mat fukki tur ak ñaar moo tax suñ boroom ne alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdu nag buñ ko waxee mooy jëfi njekk yoo xam ne nii da ngay tagg ki la koy defal lu tax ngir danga koo jubloo màggal waaye li nga koy tagg lépp ak di ko màggal dafa ànd ak cofeel. kon alhamdu baat bu diis la boo ko waxee rek boo taxawee julli ne allahu akbar ne alhamdu mooy suñ borom li nga may defal ci ay njekk te mënuma koo lim maa ngi la koy tagg di la ko màggal boole kooku sopp gu ma la sopp ndax lii nga may defal mënaluma ko sama bopp. alhamdu loolu lay firi. xoolal gii xeetu màggal suñu borom ci jaam bi nga xam dafa taxaw ci kanamam di julli. alhamdu nag wuute naag ashukru. ashukru moom dama lay defal dara nga sant ma waaye alhamdu moom ki lay defal moom nu ne la lay defale te ci lay sax kon moo gën a matale ashukru. shukran laka moom foo ko waxee daa am luñ la defal nga sant ko waaye alhamdu moom kiy def du bàyyi te li muy def day bari. waaye kii may sant kan moo ko moom nag alhamdu jii may wax kan moo ko moom kenn rek ko yeeyoo muy lillahi ñeel yàlla. allah baat la boo xam ne nii suñ boroom jëmm ja dëgg nga xam ne ump nañu allah la tudd. jëmm ju sell ja allah la tudd nga xam ne keneen fekk ko ca nga xam ne baat yi ngay dégg alxaadir aji am kàttan ci assami yooyu yëpp meloy allah la. kon nag rëy na lool nga taxaw di julli daa di wax alhamdu ci kan laa ko jëme allah mi tax ñuy wax nga xam ne moo bind asamaan suuf bind ma mën mii taxaw te allah jooju mooy carte d'identité am identité suñ borom dëgg turam dëgg mooy allah yi ci des yépp ay melo la. kon sama cant gii nga xam ne dafa ànd ko cofeel ànd ko màggal te ki ma koy defal bés bu set day def te li muy def xam ma nu mu toll te mënalu ma ko sama bopp cant googu ànd ak cofeel kii rek laa ko jëmane muy lillahi jëm ci yàlla. rabbil alamina ki nga xam ne mooy borom mbindeefi ki nga xam ne mooy yéwénal mbiri jaamam yépp mooy rabb mooy taxawe seeni mbir di ko yéwénal. rabbu mooy ki nga xam ne ñëpp dañ koy soxlawoo ndax lan ndax moom mooy al ilah mooy ki nga xam ne soxlawul kenn waaye nag rabb la ndax ñëpp dañ koy soxlawoo. kon yemandi foofu ci première aaya boobu di alhamdulillahi rabbil alamin ci suratu fatiha. kon loolu moo nekkoon tey suñ première partie tafsirul quran ngeen ànd ko ak seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longoor ci daairatul i'tisam bi hablillah wal firaar ani tafarruq wal malaahi di daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam jërë ngeen